billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil xalq sayidina muhammad sayidil awalina wal axirin wa ala alihi wa ashaabihi ridwanullahi taala alayhim wa ajmain mbokki jullit yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi leen di nuyu fii ci Àll bi TV di leen ndokkeel di leen baalu xaq di leen ko baal di sàkku ci yàlla mi am njéggal yàlla nañu buur bi boole jéggal te nangu ñu suñu jaamu yàlla tey nag ñu ñëw seen naafila guddi juróom-ñaareel bi tey li leen indil ci naafila guddi juróom-ñaareel bi mooy juróom benn rakka bu nekk nga jàng ca fatiha benn yoon qul yaa ayyuhal kaafiruuna juróom-ñaari yoon qul huwallahu ahad juróom-ñaari yoon tey li moo nekkoon seen naafila ci guddi juróom-ñaareel bi juróom benn rakka bu nekk nga jàng ca fatiha benn yoon qul yaa ayyuhal kaafiruuna juróom-ñaari yoon qul huwallahu ahad juróom-ñaari yoon soo paree foofu nag palaasu jéggalukaay la palaasu ñaanukaay la loo fa ñaan yàlla subhanahu wa taala dina la ko nangul tey loolu mu nekkoon seen naafila guddi juróom-ñaareel bi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu wa barakaatu. Subhan